waaw Fama miss waaye yéen lan la seen nuyoo yi yooy na de ah waa mais xanaa du liñ doon wax démb kay débat démb bi togg bee tax ngeen mel nii Fama yow lan la ni nga ma nuyoo nii nag doo wax ak man allo Adja Fall waaw waaye Adja sama xaas bi naka ngay jibatuma la dan bi laa jibatu waaye yow ku la bàyyi ngay topp kii naan dangay mer waxu togg coow dafa jar mer na nga ñàkk a fayda wax ci waaw yow li nga def dan nan nga ko mënee miis man xam naa ne togg rek ngay def kër gi fii dangay togg lu neex donc c'est quoi le problème xam nga affaire yi dafa am différence biddéew dafa miin togg mbooloo te yow amoo habitude di toggal mbooloo bu tol noonu man loolu rek laa gis comme différence bi tàmmu leen te xam nga daaw li ma daloon foofu du ma dalaat ren gis nga daaw kii bi yo géré togg bi kii nga wax kii ak man du ñu benn waaw mais yow tam ndax kii ci biir kër gi sax du dugg waañ yow te est-ce que li nga nekk def ni c'est un manque de respect envers tes femmes en fait yow siggiloo ñu de dan de non c'est un manque de respect tu nous sous-estimes li nga def du yoon dan li nga def ñaanoon trop wuy ma yaa ngi wax ay gros mots de leneen a nga fa miis dan xam nga lan la dessert yaa ngi fa service yu yeneen yaa ngi fa service rafraîchissement yeeg yooyu ñu ngi fa du togg kese ba tey rek ñoo xeeb rek balee nga fa ba tey da ngaa xeeb say jabar dressé ma nga fa da nga xeeb say jabar bi déew moo la doy bu ko gisee noonu ak man de ah ouais miss waaw sama xaas bi laa wax nga taxaw ci nga teggi bi waaw kañ lay ma Adja luy loolu xam naa sa jikko boo forcé nit ñi ñu natt laa la wax yow laa leen yaa leen di teg pression ni leen ki teggi dafa soxla xaalisam màggal gi léegi mu ñëw fii loo bañ mu egsi bu ko jàppal bis màggal gi léegi mu ñëw jox ma sama xaalis laa la wax li mbaa jàmm la yow teggi bi da nga ma cee torturé bëggatuma ci natt bi dara bëgg naa ci dara baax na waaw mu yembee nga woo non damaa juum bëgg naa ci dara ok maa ngi lay déglu rek dafa nga ne dinaa la faale mu mel ni koy jaay di bi aw sa yi kii xamul sa ni muy solo daf la rek Manta noo def ça va yaa ngi ci jàmm bien an sa yaay mu ngi ci biir. mu ngi ci biir waaw. ah d'accord tonton ba dem fanaanoo si mbedd bi. mbedd mi déedéet man sama kër laa fanaan sa maam daa waxoon de. waaw nga mbàjjen faama doo me. waaw doo waxoon doo fanaan si néeg. Manta man kilifa laa sama kër laa fanaan ci néeg ba laa fanaan ah loolu moom bu ci am benn problème an sa faaf mi ci déggal maa Anta moo may laaj foo fanaan ah mais Dan très bonne question Dan yow fan nga fanaan. kilifa gu toll ni man après ñu ngi lay ziar. Maas noo def waaw da ngeen def coono. naka su ko sant yàlla bu baax a baax. yaa ngi ci jàmm waaw ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax. man daal bi mu ne ma foo fanaan doo dama bëggoon xalangu ci suuf quoi question Dan fan nga fa. ah foo may fanaan sa waay fudul sama kër dañoo xëy fasal ma seen kanam mer nuyoo bu neex sax awma ko ci ñoom Maas nañ waxante dëgg Maas mbappat ak arène bokkuñu ah Bideew dafa mën mbappat mën arène ñoom nee naa leen nangu naa samay soxna ngeen mën ngeen a togg bu yeboo ñu mer mais nag gis nga man na problème mer woowu Dan moo tax ba gis nga waxu ñaareel. waaw Dan dama cee waxul dara. si Maas dara jàpp la lu dul ragal dangaa ragal kese sa waay non wuyu ma sa waay yow Layla yow gis nga Layla yow non mais gis naa ko mais Dan gis naa ko mais wax dëgg fa yàlla Bideew non Dan gis nga Bideew li ma la wax ci moom mais ça veut dire que daf ma mat ci côté yëpp. moom mat na la lépp quoi lépp laa la wax moom. kon yow Maas yow bennoo bokk yaakaar nga nar a des yow. bennoo
yaakaar biddéew. ana mu ngi fi. ah mi ngi ci wàññi comme d'habitude. en tout cas man moom décidé naa ba pare. mooy togg. maa ngi am nu ma def ak moom. waaw d'accord mu préparer ay prévisions ah bisu màggal gi mu tag fi. jeex na daal waaw moom na dugg ci waañ ren kan rek. léegi jàmm. d'accord macha allah. Biddew. waaw Dan. mais noo def. ça va. yaa ngi ci jàmm. maa ngi fi. naka suba bi. ah sant yàlla ñu ngi nii rek. aw ma toogaay nag. maa ngi ci ay affaire. ah lu xew. chèque bi laa la doon indil. chèque. waaw. chèque gu lan. pour togg màggal gi. man maay togg. ah si màggal gi yaa may toggal Biddew. chéri. waaw. est-ce que doo ko jox Fama ak Miss Thiam déjà ñoom ñaar dañ maa mere. mere parce que yow yaay togg mais ñoom ñaata yoon lañ jóge seen kër ub seen cin ñëw lekkee ci yow kon kay ñun màggal gi boo toggee ñoom war nañ ko nangu xam nga lu ma la yëgal man sentiment yooyu nekkul ci man gis nga bis bu mag jox ko nit ku mag Miss Thiam xam nga ne leer na la ne moom mën na togg. waaw mën na togg. waaw mais moom toggam nag ci kër ga la yam. mais man dinaa leen jàppale. Biddew man dugguma ci ay jàppale man dama bëgg yow ci sa bopp nga géreel ma waañu màggal gi imagine nga yow man ñii dal ci man yëpp ay kilifa samay xarit samay nawle mais bu ma leen joxee lekk gi ñu togg ko yàq ko loolu sa gàcce la sama gàcce la. li nga wax yëpp dëgg la mais tamit. ah. baa duñ mere tamit yow. wuy ma teel 1 million ngi nii su doyul nag wax ma lii man maa ko xalaat sax woowu ma la def ma su doyul rek nee ma dolli. dina doy. xam nga màggal moom dafa jeexal ay wax. dëgg la bernde yi dama bëgg foo waay toog. bernde yi di la dal. ren moom dama bëgg ñëpp. benn kàddu Biddew. incha allah. loo toog añ yi. surprise la. nga ne. sa plat préféré. lan la. dama daa yàpp. sa dooma daa yàpp day toog. dégg loolu. yow sa dooma daa yàpp. day assi day toog. xool baal ma woote léegi. jéem a xool nu may réglé ba añ fi soog a ne. incha allah baal ma dugal kër. waa baax na defal loolu. voilà moo may woo nii sax voilà moo may woo nii sax. Allô ma chérie. waaw Miss Thiam. Ça va, je vais bien et toi? ça va sant yàlla yow nag. Ça va, oui maa ngi si jàmm. Bébé Biddew elle va bien mi ngi si jàmm bu baax. wuyu ma Dande moo fi jóge léegi. waaye daf maa bàyyi benn chèque pour wàllu màggal bi. léegi. su fekkante ne ni yow ak Fama yéen a ngi fa wax leen ma comme ça man ma ñëw fa ñu toog mu waxtaan. En fait chérie c'est-à-dire gis nga Dan ni mu ko defee man loolu laa rafetlu woon parce que man ak moom mënuñu waxtaan ba tënk. mais la moindre des choses sax balaa muy jël benn décision mais mu waxtaan ci ak man par respect parce que mu teg ko sa loxo ak mu teg ko sama loxo yëpp benn la yow man ak yow yëpp benn la ñu. mën naa wax fi ñu foog ne que damaa soxor wala dama laa iñaane wala li may sangoo xeeñoowu ma ko comprendre nga alors que tel n'est pas le cas mais ni mu ko defee moo ñaama loolu laa rafetlu woon. waa baax na waaw ok xaar leen ma. D'accord, à tout à l'heure. Mama kay. Xanaa bàyyi Fama daa ko lug tonton dal. nga ne. Xanaa bàyyi Fama daa ko lug tonton dal. yow loolu lu sa yoon xale day def yëfu xale loolu yëfu mag la sa yoon nekku ci dégg nga ma yow julli nga fayal télé bi nga jóg nga dem julli gaawal ku dëgër bopp nga yow léegi danga jàpp bu baax de. Oui. yaay. Ah. waa Biddew
naka yaram bi yaa ngi tane. waaw maa ngi tane. lan la docteur bi wax. docteur bi de seet na ma après mu ne ma ñëw ci bureau foofu nag moom jaxasoo woon naa ndax dama tiit ma ñëw mu ne ma ndax ñi nga nekkal aisé nañu daal ndax yàlla bàyyiwu leen. ndax la mu ne ma ndaxte man lekk gu bari te neex daf ma war. ma ne ko loolu mooy lan maa ngi lekk de mu ne ma déedéet naay lekk ndawal bu baree bari ganaar yàpp xar nee na te ñu may ber ndax ma ciy lekk ba suur ba pare muy teel a ñëw nee na ma koy lekk bu timis passé rek ma lekk ko fruit nag fruit yëpp ma ne ko ban si laa dul lekk mu ne ma xanaa orange bi rek pour ngay nelaw mais fruit yëpp nañ la ko tegal yow daal àggugo waaw dem na ba ci yàgg sax mu génnee enveloppe ne ma dama la koy jàppale pour sa njaboot gi ma ne ko déedéet ñoom boo leen joxee loolu duñ ko jël ñoom mën nañ seen boor ma jógee di tàggoo nag mu ne ma soo ko mënee foie bi nañ la koy seeñaar defal la ko seeñaar chaque matin nga koy ndékkee ndax nga bañ a manqué deret chaque jour. waaw loolu de la ma wax du man de docteur bee ko wax ma ne ko nag ñoom bu ma demee dinaa leen ko wax metti na waaye dinañ jéem dinaa ci taxaw. waaye yaay bëggoon naa nga jàppale ma ci benn mbir de. boo demee nag Dan léegi nii la fi jóge fii nii waaw bàyyee na ma xaalisu dépense nee na nag dafa bëgg pour ma gérer wàllum togg bi pour màggal bi. waa du yàq dara ci li nga ma war a toggal. déedéet yaay. parce que nee na Miss Thiam amul expérience. dëgg la. te faama moom talul dara lu dul solo. wax nga dëgg tamit de ba tey. mais nag yaay li ma ci jaaxal mooy moment yii nii faama moom ak Miss Thiam dañoo mere Dan yaay te man xajuma seen diggante. ba tey yaa ngi ci dëgg xajoo seen diggante waaye nag Bideew ku ne xam na ne togg mbooloo dafa am ñu ko mën am ñu ko mënul faama moom dama ko làq fee moom à gauche laa ko teg mënul jéemul jàngul jongul Miss tamit togg ñaari nit kese la man moo ma ci këram. lu mu neex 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 ñaar pourtant Miss mën na togg. ah kay déglu rek xam nga dëgg nag neexul yow togg mbooloo mën nga ko rawatina nag muy gan yoo xam ne dañuy màggal si xam nga nu ñuy def yow jógal solo man dinaa waxtaan ak ñoom ba juboo lépp nekkaat normal mais yow nga gérer togg yi mais dee ma jëkk toggal de waaw docteur bee ko wax de du man maa ko wax man moom bu doon man la rek amul problème. amul benn problème yaay. mais bu ko booleex dara même booy toggal dara njëkk maa ber man. incha allah yaay kontaan naa. waa kay. naan maa ndax fois chaque jour bañ a chaque jour à tout moment dama koy lekk bañ téye sama loxo. ndax da ngeen namm togg bu saf sap rafet lool ci melokaan bu sell seeni magi maman yi dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajoo nga siy def xorom togg ak magi mooy neexal sa àdduna waaw Modou Kara. naa. yaa toog nii di bëgg sa monde. jéeg rek fees këram. yaa ngi dox sa bala macha allah. waaw ma jël ñaareel ça va yàlla. jël ñaareel xaritu jëkkëram mu yóbbi. kese. waa nii la amul na nii la amul solo. déggoo rek. jàmm ci la lépp xaj. dëgg la looloo war a sama tànk yi ne. jéego yi tànku jàmm la. dëgër waru la de. te waru it benn jigéen.
am na noo xam ne boo ko wanee sa jëkkër lu mu am yaa ko moom mais boo wanee sa jëkkër kawe dana gis boppam boo ko ëppale woon sax waroo ko woon. damaa defe ne Dan lii mu def lu ngeen di ànd la biddéew mi nga xam ne macha allah maîtrisé na togg mbooloo mu jël togg màggal gi jox ko ànd leen ci topp ci ginnaawam. Miss ñu topp ci ginnaaw mel ni xale yi jëndi tànga daal. Miss defal ma loolu. Fama déglu ko. bu la xam ne lii Dan def danga cee war a ànd kii sa jabaru càmmiñ la te kii sa côté la. ànduma ci yow daal yaay li nga ñu wax ñii daal boo déggee mooy ñun duñu ay jeegat lañu jeeg gi dañuy jeegaatu jeeg baa ngi bi dee war a def di dindi ku réel mu gindi yow suñu màggalu Touba ñu invité fu ne man waa Canada waa Espagne waa États-Unis Allemagne Angleterre ku ne laa woo Sénégal gii rek am na ay autorités yu may dalal ñu ñëw fekk Dan ñaari jeegam toog croiser le bras bi di diriger man maa ko deful te yow mi sam da nga taxaw noppi daal croiser le bras yow doo wax waxoon nañ ci li da ngay nangu bi dee ñëw diñ tiite ñun ñu toog. Fama bàyyi rek ma na situation bi yaay lu mu wax rek baax na. tere lu yaay wax baax na xawaay bii nga taxawaay dangaa aj say loxo. ok lii complot non lii moo naturel lu sax nag complot la xam naa lépp chaque événement Korité ngeen def ma ko Tabaski ngeen def ma ko lu xew rek di ngeen wane ni yéen a mën mënuma dama tële bii nag faaw ngeen bàyyi ma finaalu ci màggal gi mënoo leen ko li gën a neex li leen di neex laa leen di defal dematuma Touba génn naa ci màggal gi raxasu naa ci waaw ndax yow ci ñu lay complot man naa demu Touba amul kay su ma demul Touba yow loolu ma yow bi de sa gàcce la yow yaay assumer say responsabilité xoolal amul benn problème buñ demee ba ñëw nañ la nettali la fa xew di ngeen am gàcce de du ma dem Touba de waaw amul problème du ma dem di reeta du ma dem di jooy du ma dem waaw amul benn problème yaay Fama am du ma dem Touba bu ko neexal pour lan nga koy neexal ci pour mu dem yaay xaaral rek Fama am teel lii Fama ndee lan la pour dépense yi la seet bi waaw kan moo la jox seet bi Dan dépassement léegi xam nga nu ñuy def waaw yéen gérer leen man ma topp seen ginnaaw ma nekk seen traiteur loolu neex na kon déggoon nañu kontaan nga kontaan na mais beneen affaire it bu demee boo nekkee ca traiteur ca waañ bi des fois dinaa dugg génn servi jox ma victoire bi na mel ni maa toog juróom duggal dugg juróom fukk duggal dugg fukk kenn sasu la dara bi nit ñi di jàng toog ndugg laa jàng damaa mën a ndugg wuy ma seet bi ñaata 1 million la 1 million waaye yow ndugg bi moom ndugg 1 million dina gis de Fama gis nga 1 million yi na yëpp a dem ci ndugg bi waxuñu la nga jël 500000 def ko ci ndugg yeneen 500000 def ko ci say ay takk or di woo ay Baye Modou Kane ay Miss gis nga da nga wax ni ñaaw na de maagal Sëriñ Tuubaa gi ko ci yokkul doo wàññi de lu leer laa la kenn sasu la dara baax na jox rek dépense dinaa ko dépense di ngeen ndugg mi dina Fama ma rusloo damay ragal kay indi fa yu yàqu ndax dana bari de nga ni dinaa jënd carotte yu bari ak nawet yéen kay xaar leen ay saaku carotte yu bari ak nawet sasu la dara defal lii même basante naa ci jënd ñeenti saako ndugg mi moom dina doy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain tey ji nag ñu war a def beneen taxaw seetlu boo xam ne ba tey jii li may wax rek lépp lu ngeen gis sëriñ bi tere ko nekkul ne da koo tere ci màggal gi rek bu màggal gi jàllee nit ki wëy ci dafa fekk loola di lu naqari sun borom njëkk koo tere jaam bi ba noppi sëriñ bi tere ko ndax moom musul juyoo ak boromam lépp lu ngeen gis tam mu digle ko xam leen ne loola dafa jëkk sun borom digle ko mu ñëwaat digal ko ndax dafa wax ne moom sosuma waaye damaa ñëw sof ci li fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi laa yuhmadu andal ilahi wa bihi nujaddidu kon bis la boo xam ne du bis bu ñuy jongante du bis bu ñuy wujjante du bis bu ñuy xeex du bis bu ñuy def rival ndax boo xoolee ba ci nit ñi am na ñoo xam ne li ñu am ci or yëpp bu ñëwee màggal danañ ko takk ndax dañ koy yóbbaale di ko solu par minute kooko day mbokk yi préparé wul ngir jox togg aw ñam joxe xëy na dana wut traiteur waaye nag dem ñaqal sa bopp ndax yomb na loolu léegi jamono nga wut ñoo xam ne ñoo lay ñëw defaral la lépp waaye mag ñi day xëy na boo ko waxee ñu ne la jamono weesu na ko dañ daan fexe seenu ñaq rot ci donte genn mbana la ñu yëngal ko ba ci góor ñi donte benn taal la ñu xamb ko donte café la ñu séddale ko ndax loolu pay googu ñu lay pay ci sa compte la jëm mu mel ni xëccoo boobu di am danay faral di am ci kër yi ba daanaka sax la waroon ñuy def sant ak la waroon ñuy ñaan sun borom pañi ci bis bi ak la waral ñu war a witti sëriñ bi maanaam sàkku ci tuyaaba yi muy am
daanaka loolu sun saytaan da ciy dugg ba am yu baree bari yu ca yàq ndax mën naa jur ay coow yoo xam ne dana soppi bis ba bisub cant mu soppi ko bisub fitna da ko dul jaar ci mbokk yi lu mu ci doon lu nekk ba bis bi egsee ku ci nekk mën ngaa teg lay say arme de guerre ñëw ci logique gu santale sëñ Touba suñu borom tabaaraka wa taala loolu di kon tomb bu am solo boo xam ne danaa ci gën a ñëwaat sax ci ak leeral ngir nit ñi gën a bàyyi xel bis bu ñu war a amee ngërëm bis bu ñu war a amee tuyaaba mu ñëw di jur fitna rival yooyu dafay am ba ci ay doomi baay am ba ci ay ñu bokk ndey ak baay am ba ci ay dëkkandoo nga dend kër nit mu néew doole sa nag nga yeew ko ci buntu këram maanaam bari yu muy teg bët yoo xam ne ni yow war nga ko bàyyi xel ci ne ko man kat lu ma mën ci yóbbaale la dinaa ko def ndax bis bi sëriñ bi da ko woote muy bisu mbékk danañ ci ñëwaat ci yeneen tomb yu gën a yaatu ñu ngi leen di jox di daja salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu